li ñu def Dagana tey yéen a ngi suivre campagne bi ñu dooree ba léegi defaguñ ko ci benn dëkk ndax dëkk yëpp dañuy génn xaar ñu ci benn place ñu ñëw wax ak ñoom continuer parce que y a 46 départements au Sénégal soo buggee benn bu ne nga dugg fa dina xaw a jafe te yoon bi yëpp nag ay dëkk la yoo xam ne dañ lay arrêté kon campagne bi ñun dañoo ñëw pour renforcer simplement li nga xam ne mooy campagne locale bi waaye mënoon nañ ne kenn ku nekk ci département na fa def liggéey bi mu fa war a def xam nañ ne nag lépp xër waaye su dul dara sax gis ngeen sécurité bi ñu àndal fajar ba léegi ñi ngay daw ñi ngay dox lekkuñu naanuñu te dese nañu étape bu Richard Toll dese ñu étape bu Ross Béthio ñu war a dem fanaani ji à Saint-Louis kon suñu duggee Dagana symboliquement li am solo mooy dugg nañu Dagana pour ñëw jàppale si suñu candidat yi nekk Dagana fii nag 6 mois ci gannaaw ñëwoon man maa fi ñëwaloon président Diomaye maa ñëwoon campagne si Dagana ngeen imposé ma la même chose dugal ma ci dëkk bi ñu daw ba ñëw fii ci kanam dëkk je crois à quelques mètres dañu defoon waxtaan ngeen jëloon nag benn engagement mooy cette fois-ci Dagana en tant que capitale du Waalo dégg leen ma rek da ngeen jëloon engagement ni ci élection présidentielle 2024 mooy mois de mars bi ñu jógee Dagana en tant que capitale du Waalo du des gannaaw ci wàll li war a andi changement ci Sénégal bu engagement boobu ngeen jëloon gëm naa ni def ngeen li ngeen mënoon yëpp mais yàlla def na ni Dagana bokkul woon ci département yi nga xam ne gañe nañ ko léegi nag Sénégal moom ala kulli haal changement am na fi ba noppi te ci kanam la jëm mu des nag léegi est-ce que Waalo dina des gannaaw ak ci li ñu yàgg a wax ci Waalo woy bi ñu yàgg a woyal Waalo li dëkku principe la dëkku bañkat la dëkku xeexkat la dëkku dëgg la dëkku kóllëre la loolu la ñu yàgg a wax ci Waalo n'est-ce pas dafa mel ni nag am na dëkk yu bëree bëri yoo xam ne jël nañu avance bu rëy ci Waalo ndax depuis au moins 3 élections changement bi commencé na étape par étape léegi li des mooy dañu consolider ce changement élire nañu président Bassirou Diomaye Faye à 54%. mbir mi du mbirum Masamba wala Mademba du mbirum diw wala diw du leader bii wala leader bële bu doon loolu man mii di Ousmane Sonko du ma effacé wu pour keneen nekk président de la République ñun suñu projet du projet wu Massamba wala Mademba suñu projet mooy projet wu changement en profondeur du Sénégal pour que la jeunesse mën cee gis boppam pour que benn xale bañati jëli gaal di risquer sa vie pour que mbay mi dox pour que càmm gi dox pour que yeneen ak yeneen 2022 ñëw naa fi campagne ngeen ne ma usine bi kon am nañu possibilité li nga xam ne commencé na en mars 2024 am nañu possibilité parachever ko mooy ñu jox une majorité écrasante
yéen waa Waalo yéen a leen mën a woteel pour ñu dem ñu dem assemblée nationale est-ce que pare ngeen ci loolu kon na nit ñi dem jëli carte d'électeur yi li des ci fan yi na nit ñi dem jëli carte d'électeur yi nañu mobiliser wu ñu continuer campagne bi maison après maison quartier après quartier village après village ngeen jox ñu majorité bi ñu bëgg parce que majorité bi moom ala kulli xaal dinañ ko am inshallah majorité bi gannaaw yàlla kenn mënuñoo tere ñu am ko gis ngeen li xew ci Sénégal yëpp li ci des mooy est-ce que Dagana dina bokk ci ñiy porter majorité boobu ou pas loolu mooy la seule question kon guddi na te ñu war a dem dafa bëgg ñu ngi leen di gërëm di leen sant di wax candidat yi di leen souhaiter une bonne nuit di leen wax ngeen continuer campagne bi maison après maison résultat bu amee ñu xam ni nii la waaye li am ba am mooy Sénégal moom majorité écrasante dina ci am au soir du 17 novembre et je pense que cette fois-ci Dakar va basculer définitivement comme tous les autres.